jéeg yàlla may ñu tey ñu fekke waat ko kon ñu ngi koy sant bu baax di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nuyu kilifa yi fi toog yëpp nuyu ku nekk ci turam ak santam nit ku nekk fi toog itam ñu ngi lay jox sa wàccuwaay di góor di jigéen xam naa ni kàddu yi dina diis ci man lool ndax bi suñu mag ju baax ji waxee ci Serigne Sidi Mbacke la ñu waxal ñun ñëpp ndax oto surtout ci 5 chauffeurs duggee yaakaar naa benn mooy dawal kon Serigne Sidi soo waxee kàddoom ba noppi ñun ñëpp suñu kàddu dafay dugg ci kàddoom waaye dafa di loo xam ne rek aaday Sénégal la te Sénégal lu daan am mu rafet su amul rek ñu seen kàddu ci loolu rek moo tax ñu yëkkati suñuy kàddu waaye fi ma taxaw maa ngi lox te yàlla dogal na man dama faral di lox ci mbooloo ndax bis bi maa ngi ci mbooloo waaye tey moom maa ngi lox nag xam naa nag après grand Serigne après dama am jot yu ma defal Baye Cheikh Mbacke am mu jàng rek ba kàddu yi daal di rafet incha allah comme niñ ko bëggee ak ni mu war a mel ci nopp nit ñi jiital ci nuyoo bi suñu bàyyi suñu Serigne ki nga xam ne tey moo fi bàyyi Serigne Mor moo fi maam Serigne Abdoulahi moo fi Seydina Aïssa moo fi Seydina Limam Baye Cheikh Mbacke ñu ngi lay ziar ñu ngi lay dégg bu baax di rafetlu sa jëf ak sa taxawaay ci sa njaboot gépp te sa njaboot ñun ñi kenn jiituwuñ ci ndax ni nga juree Ablaye noonu nga ñu juree nga ñëw taxawuñu taxaw boo xam ne amuñu fenn fu ñu mën a aw lu dul la baram ndax kilifa war naa wattu lu nekk waaye war naa wattu njabootum du ko baram soo xasee njaboote rek waratoo def lu manqué du la sa njaboote dutee baram ndax suñ la dutee baram day manqué ni ototoo kilifa am na lu manqué waaye lay waxtaan dara manqué wu ci yow ñu lay nuyu di la siyaar di la déggee nuyu sa rakk ju baax ci toog di suñu bàyyi moom itam di suñu kilifa di suñu soppe taxawaay bi nga am ci ñun noonu la ko amee ci ñun muy suñu bàyyi Serigne Abdou Salam Laye ñun ñii ñooy ay xaritam ñooy ay waxtandoom ñooy ay léppam lay waxtaan yow itam ñu ngi lay nuyu di la ziar nuyu sa sang boobu nga suñu sang bi nga desal di suñu nijaay di suñu kilifa moom itam di Alxaaji Ibrahima Diagne grand Serigne moom itam allahumma la adul matal na Diagne yàlla fay la yàlla guddal sa fan yow li ngi sama mbokk yi di wax naan ndawalu guddi nga ku la daj rek ñu ñaan nga gis na keroog nga gis na keroog yaa ma yàlla yaa sidi ya rasulallah yaa sidi ñu ñaan nga gis na keroog yaa ma yàlla bismillah Allah ya Allah ki nga xam ne moo di papam mu di Chérif Ibou Seydou Laye di ñaan ñëpp rek ñu ànd ak dal ñu àggali programme bi incha allahu taala Serigne Ibou Seydou la ñuy jox kàddu gi te Baye Ran mi moo koy introduire programme bi jeexagul ndax grand Serigne dafa war a jël kaddu Serigne Cheikh dafa war a jël kaddu ndax am nañ feneen fu mu war a dem Baye Galaye imam Galaye Mbaye dafa war a jël kaddu incha allahu taala loolu moo ñu si def ay kaddu kenn ku ci nekk rek ki la waxtaan mbégte mi. sëñ bi nee na sëñ bi nee na ngeen barke ci kaddu yi waaye dafa nobaate nag. maa ngi sant yàlla ci mama sang bi nee na du ma gërëm mama de
dama koy ñaanal yàlla yàlla na ma bàyyi ak soxna mama ba bépp yéene bu mu am ci moom yàlla na ko yàlla def ba mu mottali ko soxna su baax a ngi toog sonalu ma ci dara suturaal na ma taxaw na ma jàppale na ma yàlla na la yàlla fay lépp looy xaar ci kër gi yàlla na la ko fekk yéen ñëpp ngeen fekki ko yaakaar naa loolu moo nekkoon kàddu yi lépp loo xamante ni bàyyi naa ko ginnaaw nañu ma jéggal waaye maa ngi sant di ñaanal ñii nag ñooy nekk maman ci kër gi ndax dama détaché ñaari élément sañ seet dégg ci samay taalibe féetale ko maman ñu nekk ay taalibe maman ñii ñooy ay taalibe maman Ndiaye jërë ngeen jëf ma leen di ñaanal ak équipe bi ne seen gannaaw yëpp ndax seen nelaw la ñuy bàyyi seeni jot ndax dama xaw a naqari deret tuuti nag lu ñu def ma xeeb waaye ñu nangul ma waaye wax dëgg yàlla aw ma seen fay waaye di sant njabootu Serigne Mor gi yëpp di ci jiital suñu mag seeni laay yàlla ko yàlla fay jëfam moo ñu wuuf moo ñu taxaw mooy suñu yaay borom këram mi ngi nii toog muy Dudu Njaay bëggul sax ku gis day làqu rek waaye Dudu yal na yàlla fay yow ba taxawaay ci kër Serigne Mor sant nañ ñëpp gërëm nañu ñëpp ñu ngi ñaan daal bu déwénee yàlla nañ fi àndaat ñun ñëpp kenn bañ a manqué bu ngeen ñëwee fekkaat fi mbégte buy sax di yokk ci barke Mama Ndiaye bismillah ñu ngi ñaan ñëpp toog Serigne Ibou Sini mooy bëgg jël kaddu gi na ñëpp toog te moom it xam naa li ma téye bu téye bu dee sama diggante sama mag ji sëñ bi jël na doomu jigéen bàyyi lekk ko keroog ban demee di ko maye sa rakk la nu booleel woola ñu maye ko ci kër ga te kooku la tuddee yaay Alaaji Maam Thiam di nuyu sëñ bu baax ñu ngi lay ziar di ziar nekk ci tànt bi yëpp ah di rafetlu nag kàddu gi ak cër bii ngeen ma jox di nuyu soxna Rose ndax moom it ñoo bokk bàyyi xëy na xamante bi mi ngi door a am waaye may am tuuti rek lu muy fàttali sama mbokk mii doon wax da ko doon wax ci askanu Lébu askanu Lébu day yaatu rek lu mu xam ci ñoom ñun ñi nga xam ne ñoo jógee ci kaw gi ñëw yaatu rek lu mu xam ci ñoom. góor kattan bi ngeen doon laaj ñëwaat na di garab goo xamante ni dafay faj néew kattan di faj impuissance sexuelle la di faj li nga xamante ni maanaam góor guy gaaw a daanu di faj li nga xamante ni moom mooy faiblesse sexuelle di garab goo xamante ni ay gàncax lañ ko defaree mu nekk lu wóor 100% naturel la amul benn effet secondaire góor kattan daal ñëwati na nekk loo xamante ni nag traitement la loo xamante ni da lay faj ba nga wéer góor kattan waaye nag am na benn sachet bu ndaw a ndaw boo xamante ni spécial boobu la ñuy woowee buuru kër ñi naan soo dawul duma daw boobu moom dafa garaaw dafa mucc ayib boobu moom ñi ko jël xam nañ ko bu baax a baax yaakaar naa kenn dootu ko présenté góor kattan daal la képp ku si bëgg rek na nga woote sur 78 018 17 94 78 018 17 94. waaye nee nañ nag yemuñu foofu dee hémorroïde nag ak li nga xamante ni mooy ndoxam siti nag dañ koy faj ba mu wéer traitement lay doon ñu faj ko ba mu wéer góor kattan daal moo ngi noonu ak góor kattan bii mooy bu baax.